jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision nuyu nañu leen ziar leen di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun mbokk yi ñu daal di fas yéene ñëw ak yéen ci benn émission bu am solo boo xam ne ki leen ko doon présentel mooy seen mbokk Serigne Mori Gueye mu dalaloon ci général Diène Gueye di responsable politique APR waaye di taalibeeb Serigne Mbacké Daba Sarr nekk ku bëgg culture te fonk ko lool te dund ko wolof ne ki jëm ci xur wi su bëggee xam ya ca xur wa day wax ak ka ca génnee bile émission ñu ci doon waxtaanee démb nekk lu mat a fàttaliku lool ca la jom nekkoon ngor fit ak dëggu te yooyu yépp ñu gis ne ay jikko yu raar la ci jamono yii ngir fàttali yooyu la jikko général Diène Gueye ginnaaw dalal gi nga xam ne Serigne Mori Gueye daal dina ko koy dalal ci bile émission ñu ko doon amalee ci restaurant bii di See Jayla te soxna Bintu Diop daal di koy initier bile restaurant mi ngi nekkee ci diwaan bu Xayra dëkk. mbokk yi ñoo ngi fii ci seen restaurant See Jayla di def benn émission ak suñu mbokk général Diène Gueye mu war ñoo waxtaanal ci démb. général lan nga xam ci démb ak tey. maa ngi leen di nuyu jamono nag jaxasoo na yi yàqu bari na bu njëkk mag ñi ci jom ak ngor lañ laloon seenug dund ba nga xam ne lépp lu ñuy mës a def jom ak ngor moo koy lal jom ak ngor googu nag dafa mel ni day bëgg a tumuraanke yaa ngi gis coow yu bëri yi ñu naan sëy yu bëri yi day tas. ñàkk jom ak ñàkk ngor bokk na ci li koy tas danaa ci dellu si yaa ngi gis ñu naan diw ak diw da koo triandé diw dafa wor kii diw dafa def lii diw dafa violé kii yooyu yëpp valeur yi amoon démb ak bërki démb moom la ñu sàggane ndax mag ñi si ngor ak jom lañ daan lal seenu dund te damay faral di wax ne buñ la laajee sa ngor ak sa jom su fekkee mënoo dem fañ la ko laajee daggal sa deret yónni leen si deret lay nekk ngay génn sa deret yónnee leen ndax am na loo xam ne buy daw si deret boroom du mën a def lu dul fa ko deret ji jëmale ndax damay faral di wax ne ñett ñooy wax ci àdduna ñett aw làmmiñ ab xol ak deret aw làmmiñ lu mu wax tegal nee ndax làmmiñ fa muy tëdd daa nooy làmmiñ lu muy wax bu ko bind bu ci fay sa bor bu ci leble xol lu mu wax na nga ko seetaat ndax xol day tàng ak di sedd nit xolam dana sedd mu wax lu mu gëmut xolam dana tàng lu mu wax lu mu narut waaye deret lu mu wax nag jëlal le sang ne ment pas deret du fen moo tax ñu doon dëgg jom ak ngor ñooñu jamono jii ñoo fi gën a xat jamono joo xam ne jub ak xam-xam defalo fi te bu njëkk jub ak xam-xamu doxalin moo nekkoon ay valeur bourse jub ak xam-xam moo nekkoon ay valeur Buur Siin dafa romb Kajoor coow li bari lool mu ne waaw fii luñ fi coow ñu ne Lat Joor a nekk fii ci biir mu ne Lat Joor de musuma koo gis dama koy dégg rek daal di wàcc dugg fi ñu dalal Lat Joor nuyu géwël yi présenté ko mu ne ana Lat Joor ñu joxoñ ko mu ñëw nuyu ak moom daan ne kii mooy Lat Joor ñu ne waaw mu ne kii de daal luubu rek waaye matut buur Lat Joor jóg daal di jël fasam fas yi ñuy wax maalaw tudd woon maalaw waaw mu njëkkatoon a tudd maalaw waaye daa jóg nag sensé turu fas wi daal di joxañ fas wi daal di ne tudd naa ko maalaw ñu ne ko lu tax nga tudd ko mun a rëyu taat jëruñ ca dara mën a gor lañ koy doyee waaw bi ko Buur Siin ne ko bi ko Buur Siin ne Lat Joor mii de kii mooy Lat Joor ñu ne waaw mu xeeb ko ci tuutaay bi daal ne kii de daal luubu waaye matut buur ci la jóg sensé turu fas wi te koy joxoñ tudde ko maalaw daan ne maalaw rëyu taat jëruñ ca dara mën a gor lañ koy doyee maanaam lawbe jërut muy rëy di ponkale lu mu tuuti liñ koy doyee mooy mën a gor te na ko man rek loolu la doon tontu kii bi maanaam daa bëgg a wax ne moom rëy gi amul njariñ jom ji ne ci moom ak xaj ak li mu doon loolu moo ci am solo damay faral di netti la bataille de Guilé may sa bëri diggoon Codé Diagne Samba Laobé da koo invité pour ñu dem Guilé mu war a ñëw fanaan si Kajoor Samba Laobé raylu 300 nag di ko togg ba fajar jot ñu ñëw fekk ko ci péncam Kajoor mi muy wureeg génn garmi gu ñuy wax may sa biiga ngoone
jigéen ñi ñëw ne ko Samba Lawbe reer yi pare na mu ne ana may sa bëri digoon ko ñu ne ñëwagul mu ne nañ ko tuur ndax man du ma invité sama nawle ñëwut may reer di ko bàyyi waaw fekk may sa bëri digoon ko jeng ma nga fanaan Bawal te Linguère Buri Gueye bi mu fa fanaanee ba yor yorob góor bi dëgër mu war fasam wu rëy wu gudd woowu ñuy wax yaaram déglul bu baax li ma lay wax fas wa yaaram la ko tudde woon ñu ne ko lan mooy yaaram mu ne bu reerab gor tuuroo daa war a fande waaw ab yaaram mu war ko di ko dañal rek baag si ci péncam Kajoor mi bi mu agsee fekk Samba Lawbe di wuureeg may sa biig ngoone mu ne ko jabb loxo ne ko naam faal mu ne ko jeng saale ci këy joor mu ne ko foofu fanaan mu ne ko maa nga fanaan Bawal ci néeg Linguère Buri Gueye waaye Kajoor ak Samba Lawbe ne ko xamal ne Kajoor ak Bawal di kenn réeru démb ndax dama laa invité ñëwoo moo tax ma ne leen tuur leen reer yi ñu toggaat yeneen reer ngir yow mu ne ko xaaral ma ñëw daal di dugg këram woo jabar yi mu amoon joor biigeeg joor seel ak joor mu neex maa woo waaw daa ne leen ngor gi ma Samba Lawbe lebal ñu war a ànd man ak moom dem xare ji ci Alburi lu ngeen ci xam jabar yi ne ko boo demee dellu si du ñu nettali doo ñu mat jëkkër jigéen da ngay déglul bu baax li ma lay wax c'est un peu technique jigéen ñi mu takkoon ñoo ne ko yow soo demee ci xare ba dellu si du ñu nettali doo ñu mat jëkkër moo tax góor baax na jigéen ji baax na xam nga lu mu leen tontu fireeku leen bu ñu demee man du ma dellu si sama bakkan laa koy fayee loolu moo amoon démb bu leen masaana lebal ngor da nga ciy teg sa bakkan pour fay ko léegi nag loolu amatul da ngay gis koo xam ne si ne da ngay topp ci benn xale bu jigéen bu ndaw ñëpp bëgg ko ay bokkam bàyyi ñëpp may la ko nga yor ko. loolu mooy deret mooy wax. waaw foofu la deret waxe nga ba ay bokkam bàyyi ñëpp may la ko nga yor ko am ak moom benn doom sànni ko ana ngor nga gis góor goo xam ne tamit dafa bàyyi ñëpp teral la nga bàyyi ko fi nekk yeneen caaxaan bañ jàpp la ci ana ngor nga nekk koo xam ne ëppoo xam-xam ci réew mi daqoo fee jàng sa baay gënu fi doonoo ko ci dara ñu yëkkati jox la ministère wala directeur nga këppoo kees gi ana ngor wala ñu jox la lu ñëpp bokk nga aj say weer ku lay woo du la jot nit ñi amuñu accès ci yow te li nga yor doonoo ko ci sa baay doonoo ko ci leen te nga bokk ko nit ñi ana ngor moo tax faw ñu dellu si jom ak ngor bàmmeel yee boo fa demee bàmmeel yee bàq ya am na ñoo xam ne boo leen fëggee ne leen lu leen rey dañ naan damaa cancer dee am ñoo xam ne boo leen fëggee ne leen lu leen rey ñu ne man damaa jabet dee waaye am na ñoo xam ne boo leen fëggee ne leen lu leen rey jom rek leen rey waaw bañ a ñaaw daana rey nit ndax àdduna dund gu gudd gi amu fi solo rëcc fi ci dee amu fi solo li am solo mooy nga bàyyi fi aw way ndax Baye Aliou Guèye nee na nit bu naree dund ba faatu te bàyyiwut aw way war naa tooyal ab ciment teg ci loxoom mu wow bu dee sax ñaan loxob diw baa ngi kon nañ dellu foofu. ñi naan as gor day góor ci dara loolu waxi jamono la fi mu toll nii nit ñi mooy li ma la waxoon waxi làmmiñ la waxi làmmiñ kenn du ko bind as gor aaroona as gor day góor ci dara moom di waxi dara gor nee naa la si deret lay nekk bu amee gore su ñàkkee gore. ay faral dégg naa diw daa jaay ngoro. sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma nee na amu ko woon ndax nee na ngor daa neex mu dàq lépp ku am doo ko jaay ngoro dàq lépp di ngoro dàq milliard di mas sama ànd ak suma yaay ñu seeti benn maire bu feebar booba gone laa yàgg na fekk maire bi dafa xuloo woon ak benn saaru bu xaama sama yaay ñëw ne maire bi te ngaa ñëw ñu ànd nga tuubal diw ndax ba nga fa xuloog moom ba nga ni da ngaa tawat maire bi li muy feebar dafa ji ma jóg daan ne su fekkee tuubal ko moo may tax a wër dinaa fanaan yomal xiyam maire bi dafa faatu gisante waatu tëg kooku am na koo xam ne dafa jabet du ma la tuddal turam kilifa la bi mu demee hôpital ñu ne ko dañuy dagg sa tànk bi mu ne man rus na maa dajeeg sëñ Touba ëllëg ragal dee tax ñu mooy mu fay yóbbaale cër bu manqué c'est-à-dire gor ak njom dafa metti boo ko defee dafa metti da ngay dem ba da ngay xat ci àdduna bi ndax gis ko àndal def ko mooy jafe waaw gis koo àndal gore ak gis koo àndal am jom mooy jafe xoolam série sa jéey ak Jéeri Joor Ndeela 1904 bi Jéeri Joor Ndeela reyee commandant Satan te ànd ak série sa jéey dañoo ànd tubaab bi topp leen jam série sa jéey ci mbagg deret ji di wàcc Jéeri Joor Ndeela ne ko série sa jam nañ la de léegi jaaral nii dem Gàmbi fajo ji
li ci des nag mën naa koo téye ndax man bu dee jàmm doy naa ci bu dee ay doy naa ci li as gor di mënal morom ji lépp defal nga ma ko. daal dem kër Samba Sassoum koddu nijaayam wax ko nijaayam naan ko fii comme rey nga tubaab bi doo fi ne mu ne ko dama la ko doon yëgal rek waaye yow till gu jóge ca mbooy ga sax mënoo koo làq. daal dem bawal li ngir bu liggéey daan na ko tëddal fii ñu di la way def nga la sa maam daan def démb ñu di ko way ba jant góoru bi dëgër sàmm yi daw dugg si ne tubaab yaa ngi fees dellu ci àll bi mu ne kon jàmm jeex na jóg takk aw fasam bi mu takkee aw fasam ànd ak ab géwalam tàggatoog li ngir bu liggéey ne ko maa ngi dem xeex ak tubaab bi doomi gor bu doomi garmi bu dee ci ay sox wàcc loolu la ko wax te dameel yaaye Samba yaaye Fall mi bàyyi ma ngi ci dexu géej gi ci Ndar te tubaab bi dañ koo jàppoon biñ ko prisonnier mu ne man doomi gor laa kenn du ma prisonnier moo tax il faut ñu delloo si jom ak fit ak ngor pour mën a téye nag suñu valeurs yi man gëwuma civilisation civilisation dañ ñu koo imposer man culture laa gëm kenn ku si nekk dafa am cosaan loo bàyyi ko loolu boo ko valoriser rek loolu nga doon waaye jamono nag bu doxee ba ñuy imposer ay civilisation ak ay affaire loolu moo li fi xew lépp loolu moo ko indi. kon loolu ñi nga xam dañ leen a jox liggéey. ñu war caa nekk ba def te lañ war a def te defuñu ko ñooñu lan mooy si lu seen. mooy li ma la wax gis nga nit da ngay wéet gore wéetali ko gore loolu mooy wax te àdduna ab jaarukaay kese la sëñ Bay Jaxate laa lay jeexale wax sëñ Bay Jaxate dane bul geesu kenn dawal bul déglu kenn jëfal ku dee ñu fab suuli fee del suy wax ak ñi fi des déglu nga sëñ Bay Jaxate waaw dane bul geesu kenn dawal bul déglu kenn jëfal ku dee ñu fab suuli fee del suy wax ak ñi fi des geesu kon day tee déglul mu der ne wëllëre nag mut la fas ak koo xam ne si ne dafay wor te adduna mii day wor mu ne na mu ko waxee ci waaye mu ne wor na day wor day dox di tas yaakaar ak waru nit koo fi gis dunyaa ngi koy nëgë bis waa nawle yow nawle baat boobu dafa am solo ba may dem Gàmbi dama tàggu Baye Aliou Guèye mu ñaanal ma ba may dem mu woo ma dellu siwaat mu ne ma fa nga jëm de da nga fa fekk sa morom waaye nawle fi nga juddoo rek nga ko am loolu la ma waxoon nee na ma nit nawle fi mu juddoo rek la ko am nit ay nawleem ci ay bokkam lay feeñ waaw mbokk nag ndeyee koy jur waaye nawle bàyyee koy jur moo tax doomi bàyyi bu mbokk gi yàqoo mas laa fay des mais kenn duutu ko mën a defar doomi ndey nag ci law ay xaj ñu bokk ndey buñ tojoon tey bopp mën nañoo xëy jubbo waaye ñu bokk bàyyi buñ xasee tojoon tey bopp mas laa moo fay des waaye jubbo duutu am moo tax mbokk doomu bàyyi moo gën a jafee contrôler si àdduna bi